yaa mukrima dayfi jaaran kaana aw saarab yaa maa'iyan lil qadiimil qabla aw saarab yaa mukrima dayfi jaaran kaana aw saarab yaa tey jii nag di àllarba fu ñu ko tuddee xel yépp dellu ci ki nga xam ne xel yi mësta jóg ci moom ci di ko sant muy borom Tuuba mi nga xam ne mooy sun borom ñu koy waxtaane ci àllarba gi yaakaar naa miin nan ko su ko defee nu bàyyi ko xel bu baax sëñ Mor Njaay wakaana xaqan moom xëy na mi ngi ci ligne bi sax moom su ko defee mën naa tàbbi si ñëw ak noonu ci ku baax ki borom Tuuba rabbal wara ak yeneen mbokki taalibe yi ndax kooku mooy koo xam ne fàddu na mbindeef yépp kenn xamul lu mu doon waaye nag day kook njariñ rekk la yor njariñ loo xam ne la saaniya amul ñaareel ci moom nga koy gisee ginnaaw moom doo ko gis fenn barkeb aji màggi ji borom Tuuba noo ngi santati borom Tuuba bu wér di yeesalaat sunu njaam ci moom waaye di ko ñaanaat ak nangoom ci nun di ko cantuk ruux ak cantuk làmmiñ ak cantuk cër nam ko waxe woon ci bëyitam woow yi habliya dawaama sukkri lil janaani bi ruuxi wal jasadi wal janaani wala habli dawaama sukkri lil janaani bi ruuxi wal jasadi wal janaani noo ngi koy cant goo xam ne sunuy xel lott na ci xalaat ko sunuy xol lott na ci yëg ko noo ngi koy sant borom Tuuba sunu ruux sax attanul cant googu ci xéewal yi nga xam ne saa su ne mi ngi ni koy dotti dina ko defal moom borom Tuuba te defaluñ ko dara la ko sëñ mbay jaxate waxoon ne ko man maa ngi lay moyo may te yaa ngi may may mbooloo mi ki ne nit ngir mas ngeen a gis ku ni mel ak mooy ku koy faye ak may xawma fenn sa kem ñun day mel ne foofu lanu ku baax ki féete kon noo ngi koy sant ni ma ko waxee woon nag léegi nii tey jii di àllarba dëppoog la 31 mars 2021 ñu fas yéene cee waxtaane nag borom Tuuba waxtaane koo gi nga xam ne mësunoo denc di ko def tey jii nag ñu bëgg a jukki rek tuuti ci ku tedd ki saaxir ma ci amut moroom moom borom Tuuba ci ñàkk moroomam gi ci saaxir ma ci di mën a gis moom borom Tuuba moom la ñuy wax nan borom Tuuba rek saaxir ma amut moroom waaw ndax am na ci ñoo xam ne xamul lu nëbbu ñoom lu ne fàng la ñuy xam muy ci feeñ gim feeñ jamono ak li mu tegoo moom borom Tuuba ak tukki bi nga xam ne tukki na ko ak sabab bi nga xam ne tax na mu tukki ko ak ci biir tukki bi nam ca liggéeye ak nam jugee ca tukki ba ak nim ñibbisee ak li mu tegoo ngir sunuy jëmm nun te loolu du baatin waaye ci zaahir la ko teg maanaam jomi borom Tuuba ji ak fitam ak njàmbaaram ak ngorom ci la liggéey boobu nga xam ne sax doo indi dara ci baatin wala nga indi dara ci loo xam ne danga naan lii kat nangam waaye da koo def ci ni ko nit ñi xamee waaye defe ko noo xam ne kenn mbindeef mënu ko moom borom Tuuba mooy borom Tuuba saaxir ma ci leen mën a xam man ci tëg bët man koo làmm di ko daj man koo xool di ko gis te lenn lu ci nekk amul lu ci mbindeef men muy
amul moroom moom ku tedd ki ci dara ci wet yëpp ci fànn yëpp loolu nag sunu ko déggee kenn ku nekk danga ca xamee ne yow wéetal borom Tuubaa ak yam ci moom ak kennal ko ak bañ koo tudd di tudd kun bind ak sax ci di ko liggéeyal ak bëgg ko da nga xam ne lii yow dalaa war force donte ku tedd ki sax bindutoon ne bëgg leen ma soo déggee lii war ngaa xam ne kat bëgg ko day force soo déggutoon ne borom Tuubaa ku wéet la wala ku kenn la soo gisee jëfam jure ji ci saaxir da nga xam ne kii ku beru la ku kenn la kun war a kennal waaye nag da nga rus baa nga jomm di tudd jëmmam ja di tudd kenn ku yàlla sàkk ndax ay jëfam moo maytut kenn ñuy tudd kookee di tudd keneen ku yàlla bind jëf ji moo la koy wan waxuma sax ay sëñ bi nee na ca bayit sàngam ak nee na ca déedéet sax lii saaxir la lu ñëpp teg bët la borom Tuubaa zaahir ma am morom moom loolu nag nun noo ko tax a jóg kon nun ku kennut borom Tuubaa dañ ko war a kennal ku birul borom Tuubaa dañ ko war a ber ku waxtaanewut borom Tuubaa dañ ko war a waxtaane képp kuy bokkaale borom Tuubaa nun nañ ca set wecc ndax li mu defa tax ak lim nu defal ko lislaam defal ko ñoñ lislaam ji defal ko yàlla defal ko yonent bi alayhi salaatu léegi loolu nag nin koy xamee mooy jëmmi borom Tuubaa ji rek dafay njëkkute ñëw maanaam moom du moo fi njëkke ñëw rek di woote ci lislaam déedéet du moom itam moo njëkk jàmbaarloog tubaab bi déedéet am na ñu njëkk jàmbaarloog tubaab bi am na ñu fi njëkkoon a ñëw di wooteel lislaam waaye ñooñee ana nun mujjeeg seen woote ba ñooña ana nuñ mujjeeg tubaab ya soo ko xamee ba noppi ak xam lan moo taxoon ñu doon woote sunu indee nag ku baax kii da ngay xam ne warunoo tuddati kenn nag di ko tudd duma ko sax tàmbalee fii ñu xam waaye ca yonent ya la ko dale ci maam aadama mu njëkk ma wala ci maam aadama mii nu xam nga xam ne ci reenu soqi ko nun ba ci muhammadu rasulillahi alayhi salaatu wasalaam ñëpp ay ndawi yàlla la wax ñoo xam ne yàlla da leen a yabal jamono ngir ñu lijjanti àddina fexe ba texeel jaam ñi muccal leen fexe li yàlla bëgg ci diineem ji moom yàlla mu am ko waaye li nit ñi bëgg ci diine yàlla ji ñu am ko loolu moo fi indi woon yonent yëpp léegi dangay xam ñaata yonent la yàlla wàcce ci anbiyaaw yi ak rusul yi te kenn ku nekk ba nga wàccee am na mission bu indaale waaye taxut nga réussir ca mission ba nga xam ne moom na la yàlla yebaloon ci àddina bàyyiwuma kenn nag ndax mission yooye saa su fekk woon ne yàlla amee na ko nam ko bëggee kon keneen dootul ñëw waaye yàlla ñàkk am ni mu ko bëggee tax dañut moom yàlla di yebal ay ndaw ngir ñu régler jamono waaye taxut ba tey kenn am ca wala kenn defe ko na ko yàlla bëggee déedéet amma jamiixul anbiya wa rusulu fa xaqqa kaddun minal ulufi yaa rajul ñi ngi doon téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni ci ñoo xam ne ay ndawi yàlla lanu yàlla yebal leen ci diggante anbiyaaw yi ak rusul yi te kenn ku nekk diine yàlla ji moo la tax a jóg kon yàlla mës na ni nga xamee ne noonu la leen yàlla yónnee yàlla tànn ci jaysun muy ñetti téeméer ak fukk ak ñett génn ci ñoom ñaar fukk ak juróom-ñett génn ci ñoom muy waa ulu xasmi ba ci nim ci tànne rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ba tey dañuñu ci di wooteel yàlla ngir jaam ñi xettaliku ñu taxawal diine ci na ko yàlla bëgge kenn ku nekk yàlla boole la mbooloo moo xam ne
dañ lay jàppale maanaam da nga ànd ak ñoom bu dee xare daa jot nga ànd ak ñoom dama xeexi ñibbisiwaat yàlla boole la ak ay noon yooyu mu jox leen kattan yow itam mu jox la kattan jox la ndigal ci ne sa kattan gëm la jox man nga koo fay koo ci noon yi nga xam ne ñoo lay gàllankoor ci diina ji yonent yëpp noonu leen yàlla yónnee ba noppi wàcce ci ñoom ay téere soo dajalee téere yi nga xam ne wàcc na ci yonent yi téeméeri téere la ak ñeent moom la borom taa wayke tasulu si xaar muy xaddun xaraduha xaddun wa yaa un unsirat minha ala aadama fii ma xat sabat nuunun ala sisa ibnihi summa ala idrisa laamun yaa ala xilli wala tawreetuha qad yaxtawaha muusa injiluha qad yaxtawaha xiisa summa hawa saburaha daawudu kamaxtawa furxaanahul mahmudu dégg nga ñii ñu wàcc ci moom fanweer ñoom Idris ñii ñu wàcc ñoom fukki téere am ci ñoo xam ne fanweeri téere am ci ñoo xam ne nangami téere lañu wàcce ci ñoom ba téere yi ba téeméeri téere yi ak ñeent yi ñu séddale ko ci ñoo ñu ma tudd ba ci Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo dajale téere yëpp nga xam ne téere yëpp ñu ngi ci biir alquran muy alquran yi nga xam ne moo ñu ne matale lépp muy kaamilu alquran bi yàlla wàcce ko ci Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam boole kook ay saxaaba yoo xam ne ñoom lay àndal ngir xeex ak noonu lislaam yi te ñëpp nag lislaam ji moo leen tax a jóg ndax diine ji jën diine rek la da koo dalee ci aadama ba ci Muhammadu Rasulullah waaye jënn diine ji muy diine lislaam waaw inda diine indallahi islaam léegi diine jooji nag di dox ba ci Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom nag bi mu ñëwee ñee ñëpp nag amul kenn koo xam ne def nga ci lislaam ji lu tax maanaam yàlla ne la jërëjëf déedéet kenn ku nekk da ngay dem ba say noon man la nga ñibbi wala nga dem ba mer wax yàlla ne ko alagal gaañi waaye taxut nga am dara ca la la yàlla yónni ñii am nan tuuti nag moom am na ci ñoo xam ne moom daanaka amul dara te ñi ma lay wax ñëpp ay yonent lañu yàlla leen yabal jox leen kattan di jox leen ak nubuwa di leen waxyu boole leen ak mbooloo moo xam ne mën nañoo jëfandikoo ak seeni noonu lii ma lay wax nag da nga koy jàpp ndax su la rawee rek fi ma war a conclusion yi waxtaan wi daanaka duutu am njëriñ ci yow ndax day fekk lee raw la waaye soo jàppee nag tàmbali ba fi may jeexale da nga gën a dégg li may bëgg a wax ndax ku tedd ki muurut maanaam moo yëmut ak kenn ci saaxir ci lenn waxuma sax baatin ci saaxir kër yëmut ak kenn ci lenn li tax ma wax ne bari waa na ci ñoo xam ne léegi nañ jël yonent yàlla yaxya fa mujjee ak ay noonam yi dañ koy dàq ngir bëgg koo rey moom yaxya muy daw te yonent la muy daw di daw bi muy daw nag iblis nga xam ne mboolem ku yàqule moo la yàqal daal di soppali ko jëmm daal di koy dogaale ne ko waaye yow mii yaxya taxawal yonent yaa yaxya daal di taxaw bi mu taxawee mu ne ko yow xanaa du sa noonu ñoo lay dàq mu ne ko waaw mu ne ko yow xanaa doo ab yonent mu ne ko ab yonent la mu ne ko yonent bu ci nekk kay yàlla jox na la mbir moo xam ne soo demee ba jaaxle soo ko ci ñaanee mu wuyu la ñëpp mu ne ko waaw mu ne ko yow yonent bi yàlla nga te moom yaxya iblis mooy wax ak moom te moom yaxya xamut ne iblis mooy wax ak moom moo tax kenn du borom Tuubaa soo ñëwee ci aji mag gi da ngay xam ne waruñoo tudd kenn di ko tudd saahir yaxya lay wax mu ne ko léegi yow yaxya doo wax garab gii mu xar soo ne ko xaral ci ndigal yàlla mu xar nga dugg ci soo ci duggee say noonu ñëw romb la nga raw kon dem na ba moom yaxya
dem na ba diine ji lim koy ñor mi ngi rawale bakkanam di ay jàmbaar lañu de lii may wax waxuma ngir tuutal leen di waaye dama bëgg a wane ne borom Tuubaa ci jëmm moo yëmut ak kenn rek tuuti wunde dégg nga waaye nag li ma ciy leeral rek mooy ku tedd kee yëmut ak kenn rek laa ci bëgg leeral waaye waxuma ngir jëm leen tuutal ñoom tuutunu ndax ku yàlla réyal moom kenn doo ko tuutal ndax ñoom yàlla moo leen màggal waaye kii nag dul kenn muy sunu waa ji borom Tuubaa loolu laa bëgg leeral ndax moom kat day koo xam ne cem soo ko xiyaas mu yës ko moom saa soo ko indee nag ñëpp bon moom saa soo ko tuddee itam ñëpp tuuti lor na demee rek waaye ñoom tuutunu Yaxya jëmmi Iblis wax ak moom mu jëfe lam ko wax moom Iblis mu jëfe ndégalam foofa soo xamoon ne mi ngi ànd ak yàlla muy wakkiilu ci yàlla amaana yàlla dimbali ko xettali ko waaye nag ñàkk wakkiilu ga ak jëfe ndégalul Iblis loolu yi donte sax lépp sababu yàlla la waaye ci saaxir laay wax moo waral Iblis na ko xaral waxal garab gi mu xar garab gi xar Yaxya wax garab gi xar Yaxya dugg ci bi mu ci duggee nag mu wax garab gi tëjul garab gi bi muy tëju nag jëmmi Iblis ca saay-saay ga moo xëcc catul mbubb li garab gi kepp bi mu keppoo nag Iblis taxaw cotu garab ga ba noonu agsi mu ne yéen kan ngeen di dàq ni wax ko noonu yi ñu ne ko Yaxya mu ne leen mi ngi fii ci garab gi moom Iblis mi ko waxoon na ko dugg ci garab gi moo ko feeñal daan ne ko catul mbubbam laa ngi nii di feeñ gannaaw garab gi ubbu na ca lañ jëlee zi garab gi wax ne gannaaw mënut génn nañu zi garab gi moom nga dégg sëñ Musaa Ka naan Yaxya noonam ya dañoo xar jëmmam ja ñaari gaal muy bëgg a wax yàlla yebal Jibrilu ne ko su ne dootu doon marsulu dégg nga Yaxya jëmmam ja dañ koo xar ñaari gaal kon loolu moo ko indi muy noonu ya xar jëmmam ji moom Yaxya yonent yàlla Yaxya te bokkoon nañu ña nga xam ne ay mission moo leen indi woon ci àddina ngir régler jamono ji dimbali seenu xeet moom aw xeetam noonu lañ mujjee ak moom Yaxya boole koog nubbu wagaak doon yeneen baag lépp noonu la gaa yi mujjee ak moom yonent yàlla Yaxya kon kooku Iblis moo ko gañe fekk wane max la wala jongante boobu Iblis a ko gañe ndax noonu lañ ko rey moom Yaxya léegi ñu ñëw ci li may leeral lépp nag maa ngi bëgg a wax ne ku baax kee amul morom loolu laa bëgg a wax jublu maa waxtaane yonent yi waaye nag soo ñii ni tudd di ko tudd ci zahir ma dana war a xam ni yemunu bokkunu ci dara loolu laa bëgg leeral ba tey noonu ñu bàyyiwaale xel loolu nga ñëw ci Nuux xam nga danga koy tënk nag su ma tuddee ñii rek ñu yóbbaale na ñëpp ba mu des Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom day koo xam ne bokk ci waaye ku dul yenent bi rek soit su ma tuddee ñii rek message bi ma ci jox moom laa joxaale ci ñëpp yonent yàlla Nuux ñaata at la woote moom Nuux woote na 1000 ans maanaam woote na junni at yoo xam ne woote na ko di ko woote ci lislaam ji ci diine ji moom yonent yàlla Nuux junni at woote na ko junni at yoo xam ne yàlla may na ko mu dund junni at yëpp da ko woote di woote jëm la ci yàlla kooku day xanaa waroon naa mën a am addina sépp kooku addina sépp waroon nañ koo mën a topp moom yonent yàlla Nuux waaye moom Nuux xam nga ñaata nit ñoo ko topp ci junni at yi nga xam ne woote na ko jëmale ci yàlla moom yonent yàlla Nuux juróom ñett fukki nit ak ñett ñoom la am junni at yépp moom Nuux juróom ñetti fukki nit ak ñett te seen bis yooyee bokkut ak suñ bis yi seen ñoom seen bis yaa gën a gudd suñ bis yi seen at yaa gën a yàgg suñ at yi moo tax jamono joojee daa nga gis ko daan dund ñaari junni at daa nga gis ko daan dund soo xoolee dund yonent yàlla Suhayb bu nga xam ne dund gu gudd la Nuux nag junni at waxuma la daa dundi junni at de jëmmi yonent yàlla Nuux laa ne la woote na junni at
yoo xam ne da koy woote jëmale ci yàlla te juróom-ñett fukki nit ak ñett la am 83 personnes la Nuux am yoo xam ne daa war a ànd ak ñoom jëme leen ci yàlla moo tax kenn du sunu waa ji kooku déedéet dara du moom kooku la saniya borom Tuubaa kenn la suñ koy wax danoo daanu nii rek de déedéet du danoo daanu wunu di ko wax ci xam-xam bu leer ci tawhiid ju wir ci la tege ci ñi may dégg loolu laa bëgg a wax kon borom Tuubaa su ñëwee fii waxam ji yooyee ci lay ñëw ndax bëgguma laal foofa dara te jeexaluguma fii moo tax léegi nag loolu daa jural mer yonent yàlla Nuux mu mer moom Nuux bi meree nag ndax dem na ba moom yonent yàlla Nuux su taxawee di woote di waaraate ñii dañ koy sànni xeer ñii di ko ruube ñii di ko cokkeer moom Nuux àggoon na ci ay ña nga xam ne daana leen woo moom Nuux ay jamonoom dañ ko daan ruube di ko sànni xeer ba mujj gi nag ba ma xamee ne lii jëmatut kër moom Nuux mu jural ko mer nag mu ne nag yàlla gannaaw man daal ñii mam gis naa ne duñ gëm xam naa ne itam duñ gëm ndax woote naa 1000 ans junni at 83 personnes yii ñoo ma topp te ak njabootam bokkuñu ci sax far ak njabootam sax gëmu na ko woon dégg nga wala ñenn ci njabootam dégg nga mu ne yàlla xam nga nu ñuy def mu ne ko rayal ñëpp Nuux moom au lieu que muy xettali aw xeetam waaye daa alak aw xeetam daa wax yàlla ne ko ñii nga ma yónni duñ gëm rayal ñëpp moo tax jamono ji yàlla du ko tukkal yàlla wàcce tuufaan mooy ndoxum kaw ak suuf yàlla tukkal jamono jooja waaw yàlla Nuux moomu ci biir loolu da ko wax ne ko gannaaw nag nee nga ma alak saw xeet yow Nuux ak ñi la gëm sàkk leen pexe mu ne ko nu ñuy sàkke pexe yàlla ne ko da nga da nga yettu gaal gi soo ko yettee da ngay jël mbooleem mbindeef yi muy yu mel ne ay gunóor ak sangalañ ak muus ak yooyu lenn lu ci nekk nga jël ci góor ak jigéen dugal ci gaal gi jël ñi la gëm dugal ci gaal gi te ngeen dem ndax dama nar a wàcce ndox moo xam ne kaw ak suuf lay doon foo lay jóge mu ne ko kon àddina sépp géej lay doon mu ne ko waaw kon nag defaral ak gaal Nuux yettu gaal googee ca la dugg moom noo xam nga ne junni at ko woote te ña la topp xacc gaal xam nga ne sa woote ba donte lépp coobare yàlla la waaye nag ma ngi ciy bëgg a wane kenn borom Tuubaa ci Nuux yettu gaal def ni yàlla def njabootam yooyee bam ci bëggee jël ñoom soxnaam ak ñoom yàlla ne ko déet bokkuñu sa njaboot yow Nuux sa njaboot mooy ña nga xam ne gëm nañ la luñ la jege ci ñama war a alag lan bokk nan topp noonu kon moom Nuux noonu la mujje Nuux yettu gaal jël 83 yi am nañu wax sax ne gën naa yées loolu am nañu ne am na lu ko ëpp waaye loolu mooy li gën a wér mu yettu gaal jël ñi ko gëm ak moom Nuux dugg ci fas yéene nag maanaam daal di raw yàlla wàcce ndoxum kaw ak suuf tukkal jamono jooja àddina su tukki gaalam googi sax ci ni ngay xamee ne ku baax ki la kenn xamul lu mu daw na weer te gaar gi mënta teer ba moom Nuux ak waa gaal gi ñoom ñëpp nekk ci njàqare ba Nuux doon yàlla doon ñaan yàlla ndimbal naan ko yàlla nu may def gaal gi daw na weer mënta teer yàlla foofu ne ko nag bis bu ma leen muccalee ci seen njàqare lii kon danoo jàqoon bis bu ma leen muccalee ci seen njàqare lii yow Nuux ak ña nga àndal na ngeen ma sant Nuux ne ko waaw ku baax ki nee na xam ngeen Nuux wan waxtu la teer gaal ga ak fan la teer ñu ne ko Mbàkke yooyu yow rek ko mën a xam mu ne doj wu ñuy wax juudu yu ca la gaal ga teer waxtu takkusaan ca la gaal ga teer moo tax ba gaal ga teeree woor na ñetti fan di ko sant yàlla
ci muccal gi nga xam ne yàlla muccal na leen ko. kon Nuux noonu la mujje ba àgg ca moom tiit ak ñagam yàlla ba yàlla muccal leen ne leen sant leen mu ñu sant ko. kon mbirum Nuux foofu la mujje yonent yàlla Muusa mi nga xam ne daa bokk ci ulul xasmi moom itam digganteem ak Firawna alxuraan nettali na ko waaw daanaka alxuraan nettali yi ci ëpp ci yonent yi Muusa la moo tax Muhammadu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam daana wax naan Muusa day xaw tuuti mu lekk sama téere bi waaw ngir ne ay nettaleem ñoo ci gën a bari waaw Muusa moom yi digganteem ak Firawna fu mujje te moom yonent la bokk ci ulul azmi yonent yàlla Muusa da nga xamee ne Firawna jugal na ko ànd ak soldaar si ngir nu dem nag ca yonent yàlla Muusa ca ya ca xew yëpp dama koy tënk ngir nag ànd ngir maanaam jàmbaar la moom yonent yàlla Muusa itam ànd ak ñi ko gëm ngir daw waaw ngir daw lépp ne itam ci sababu yàlla la waaye zahir ma gannaaw ci lañuy wax ñu xam ne ku baax ki mu yëmut ak kenn ci ku fi mas a jaar te ca yonent yi nga xam ne danoo am ndigalul yàlla ci woote boole ceeg Jibril leen dikkal ñu am nubbuwa am xaas yàlla jox leen ay mu'jiza ca ñoom laa ko tàmmulee nga xam ne waruñoo tuddati kenn sax ci ñoom di tudd kii di Ahmadul Xadim waxuma laa ñi ci des Muusa ba mu defee noonu ba ñëw ci Bahrul Xalsum ci géej gi moom itam ndeke nag du sëñ bi rek jànkonteeg géej ndeke am na ñeneen ñu jànkonteeg moom ku dul borom Tuubaa waaye ñoom yonent yéen nanu defee géej daa bokkut ak sunu waa ji ni mu defee géej loolu danaa ci ñëw nee naa la yëg yëpp ci zahir lay tege tey lu ñëpp jàng ci ay téere nu xam ne ñu demee ci la yëf yi tege ban xam ne borom Tuubaa amul morom bi mu àggee ci Bahrul Xalsum ak fukki giir ak ñaar la yonent yàlla Muusa àndal Muusa yatam woowi la yàlla defoon mu'jiza ak loxo ba yat wa ak loxo ba moo doonoon mu'jiza ci mu'jizaati yonent yàlla ginnaaw bi mu taxaw nag gannaaw agsi nañ ci ndox mi te géej moom ku dul borom Tuubaa ñemi woo ko engagé Muusa taxaw noon yi Firawna nag waa këram ñu ngi gën a jege Muusa itam taxaw ci doj wi di déglu ndigalul yàlla ci nan la ko yàlla joxee pexe ci mu dimbali aw xeetam dimbali boppam kenn musul waa ji de nees tuuti jëmmi ñim ànd ñi naan ko noo wàllu no mu ne dal leen maa ngi ànd yàllaa ngi ànd ak man foofu am na sew-sew bu fa am ndax Muusa dane ko yàlla mi ngi ànd ak man te nii wut moom Muusa yàllaa ngi ànd ak nun moo tax ku dut borom Tuubaa ba nga jàqee fàtte nga sa waa kër borom Tuubaa rek moo dem foo xam ne lum tartar lum yàgg-yàgg irham jami'an wala rek lay wax kenn du kooka borom Tuubaa waaye Muusa wax loolu taxaw yàlla nag ne ko léegi sa yat woo wii ci laa def li may def dama bëgg nga sànni sa yat bi dóoru ko ci géej gi soo ko dóoree ci géej gi dana xaar su xaree nga jaar ci yow ak sa waa kër ngir nga raw Muusa waaye nag lépp noon ñi ngi leen di jege si ñoom Firawna Muusa daal di jël yat wa daal di dóor ci géej gi waaye taxut mu xar de kenn du borom Tuubaa mu dóor ci géej gi ndox mi pallax delloo ko mu dóoraat ndox mi pallax delloo ko mu mel ne ku jàq waaye kenn du borom Tuubaa foofu borom Tuubaa nee na man ci saa jëmm waaye loolu sax taxut moo ñu waaye danaa ko indi rek nee na borom Tuubaa nee na li ma lay wax jamonoy Muusa de nee na man Ahmadul Xadim maa ne ko da ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaan ci dara jaam doogo dóor mu xar moo tax la sëñ Musaa Ka waxoon wér na la sëñ Musaa Ka waxoon ne la daaneel gayndeem nga xotti yoonam wa Muusa labal bañam ya rey noonam ya Seex Bàmba ne moo leen joxoon mbootam ya waaye yooyu taxu maa jóg tey maa ngi saaxit ma dégg nga sëñ Tuubaa dane maa ne ko julli ci yonent bi ñaan ci barkeem dooga dóor ma xar
Muusa daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax leeru yonent dafa yàgg waaw li nuurihi sajadat amlaaki mursidihi wa aadamu bayna al maa'i wa tiini yan jëli waaw dégg nga leeru yonent bi dafa yàgg min nuurihi kullu nuurin saatuhu bi sana nuuru nujum wa nuuru samsi wal xamari mu ne ko ñaanal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom yi Muusa ñaan ca dóor géej xar def fukki yoon ak ñaar xam nga fukki giir ak ñaar la àndal mu def fukki yoon ak ñaar giir gu ci nekk jaar ci aw yoon Muusa daal di daw ànd ak fukki giir ak ñaar yi biñ demee nag Muusa yor yat bi bañ demee nag ba ñëpp jaar ci ndox mi ci Bahru Xalsum ba génn Firawna agsi bi mu agsee moom itam sóobu ngir di leen topp biñ demee ba ci digg géej ci la Muusa nag daal di rocc yatam wa géej gi delloowaat ca la labal Firawna ca Bahru Xalsum te loolee yàlla yedd na ko ci yàlla Sëriñ Tuubaa na ko nettali mu ne yàlla yedd na Muusa ci labal gim labal Firawna ne ko yow kat Muusa yedd naa la ci labal gi nga labal Firawna ndax man li nga ma ñaan rek laa defal waaye Firawna mii sama jaam bu ma réer képp la woon sa yat woowu yi nga xam ne ci laa def li may def nga dóoru ko ci Bahru Xalsum soo ko dóoroon ci xolu Firawna soo ma ñaanoon wax ma nga dóoru ko ci xolu Firawna gëm waaye xel yooyee nag ak mat googa moom sun waaji rek ko am nag moom rek am mat googu yaa xayra maahi maha junaa'i mahal misaahi waqta sabaa'i dégg nga moom bokkut ak gaañi waaw mat googu moom Ahmadal Xadim ko am keneen amu ko nan xam ne borom Tuubaa amul morom Muusa foofu la mujje dégg nga mu yedd ko ca ne ko nag waroo woon def loolu waaye nag gannaaw def nga ko yedd naa ci Muusa ginnaaw nag yonent yi yàlla jox leen nubuwa jox leen kàttan jox leen mbooloo di yabal Jibril ci ñoom ñoo mujjee ñoom ci seeni noon amul ku ci réussir ñëpp ba ci Xiisa gis nga ko mbirum nga xam ne moom ci zaahir ma dañoo wax dañ ko rey waaye yàlla ko yëkkati yóbbu ko ci ci ñeenteelu asamaan wala asamaan su njëkk si dégg nga ngir am yeneen i liggéey yu mu war a liggéeyaat ci jamono yàlla yéegal ko alxaan nettali na ko dégg nga waaye ñun ñëpp foofu lañ mu jërut kenn maanaam taxut kenn maanaam am la nga bëgg waaye kay nag léegi ba Muhammadu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ñëw nag nga xam ne kooku kenn du moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku moom kenn du moom bidaayatun maahi nihaayatun xiyaar faddalahu alal wara suul ixtiyaar sahida kulla sayidun yuxtaaru bi anna ahmada huwa al muxtaaru moo tax borom tax daan ne yan qaadu lil muxtaaru maa si waahu farralahu waxat xawaahu rasuluna faaqa jamihi rusuli wal anbiya wa huwa hibbul mursali kooku kenn moom Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom nga xam ne nag moo tëj nubuwa ba tey ci biir yónnee la jàmbaar la lool ndax nee naa leen Muhammadu Rasulullahi du ca kenn ca ñoom ndax ñëpp ci dara jaam lañ leen yónnee waaye déglul Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moom fan la mujje ak nan la mujje wax ban xam ne sun waa jeedut kenn du moom kon yonent yooyu yëpp foofu lañ mujje deel bàyyi xel nag fi ma tàmbalee dee ko bàyyi xel bu baax di ko topp bi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ñëwee yàlla ne ko yow yaay tëj ak nubuwa yow lay mujj yónni maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiin wa kaana allahu bi kulli shay'in alima diine ji itam ci yow lay mate al yawma akmaltu lakum diinukum léegi rasulullah sallallahu alayhi wasallam xam ne moom nag yónni wuñ ko ci aw xeet dañ ko yónni ci mboolem nit ñi waaw dañ ko yónni ci mboolem nit ñëpp
moom jami'al alamin lañ ko yónni dañ ko yónni ci nit ñi ne ko yow dañ laa yónni ci nit ñi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom day yonent ñëpp day yonent day yonent ñëpp ndax yàlla da ko yónni ci nit ñëpp moom itam mu ñëw def ci diine ji lu ci kenn mës a def nag rasulillahi sallallahu alayhi wasallam moo def ci diine ji lu ci kenn mës a def taxawal lislaam ji dégg nga mabbu ak neen leeral addina moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam def li mu def ci tënk ba lislaam taxaw ba jamonoom leer mu taxaw nag fas yéene dellu ca boroomam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi itam li muy baax baax doonutoon moom kenn ak ay noonam xare bu masa xare moo mbooloo ànd mook ay saxaabaam saxaaba yi bari na lool ñun xam nañ leen xare Badar gis nga ko Uhud Yamaan Xaswat yooyu yëpp rek mbool la ci àndal Uhud damee ne carañ damm woon bëñam tem tëkk woon nooneen ya ay bu ma leen jàpp danaa fay yu mu tax yàlla ne ko diit nag soo demee bay fayu nag fayu rek kem lañ la tooñ te it soo demee ne jéggal moo gën donc yàlla kenn Sëñ Tuubaa waaw loolu la ko wax ku dut Sëñ Tuubaa lam yen hu nii sajjurun wala wahidu wa humri ilal jinaani hiidu moom rek ko sañ wax borom Tuubaa yàlla mosumaa yedd ci dara ku dut man yàlla yedd na la ku dut Ahmadul Xadim yàlla nee na la bu ko defeti baa bu ko fi defe baa loo tax nga def ko man nag nee na mosuma ne ma bu ko fi defe loo tax nga def ko mosuma koo wax ku dut man rek yàlla wax na la loolu moo tax kenn borom Tuubaa bi mu tollee ci wàccaay nag moom Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li lay xamal ne ba tey li yàlla bëgg amagu ko yonent bi mu tollee ci wàccaay maanaam di fas yéene delloo ca borom maanaam fas yéene maanaam nelaw faatu daa wax xam nga noonu waa kër borom Tuubaa dañoo bokkut ci ñu naan yonent bi ba mu nangame ndax sëñ bi moo nu jàngal ay teggin sunu diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax noonu duñ wax ay bam jooyee dañ ñaan ba mu tuuree xéewal duñ waxee ne ba mu dee waaye dañ ñaan ba mu làqoo yooyu sëñ bi na ko jàngal moo tax bu ñu xamee yonent bi teggin nan ko sant borom Tuubaa yonent bi bu dul ko nag borom Tuubaa dañ ko xam moo tax lu nu xam ci yonent bi ba war ma juñ ko jox rek borom Tuubaa la nañ ko sant nag de kon nag kenn du moom kooku mu tuur ay xéewal moom yonent bi maanaam jooy ci ñu xamul baat bi yàlla yabal Jibril ne ko day mel ne Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam gis naa ko muy tuuri xéewal laajal ma ko yàlla moo gën a xam lépp waaye li kulli seen sababan mbir mu nekk daa am sabab yàlla xam moo la gën a xam li yonent bi jooy waaye nag mbir mu nekk dafa wuta sabab mu ne ko yàlla mu ne ko yow Jibril demal ne yonent bi laajal ma ko loo tax muy jooy su fekkee daa bëggoon faatu nee ko mën naa ko fee bàyyi waxtu mu ko sopp waaye nag day faatu ndax kullu nafsin dha'iqatul mawti kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika zil jalali wal ikram waaye nag bu dee bëgg da faatu mën naa ko fee bàyyi waxtu wu mu ko soobee waaye day faatu bu dee xéewal itam nee ko lu mu bëgg ci xéewal nangam fàttali ko xéewal li mu ko defal moom yàlla Jibril ñu wax ko mu ne ko du loolu sax de ndax xam naa ne man yonente bi fa ma jëm moo dàq fi may jóge kon loolu taxut may tuuri xéewal li tax may tuuri xéewal mooy dégg leen yonente bi li ko tax a tuuri xéewal ak tuuram xéewal yooyee lan mooy tax xéewal ya fer ba mu mujj soppaliku mbég muy ree laa bëgg yonente bi wax Jibril ne ko soo demee ne sun borom ne ko li tax may tuuri xéewal mooy damaa gis ci sama kanam xam nga yonente bi daana gis kanamam gis kanamam googi du gis nii déedéet day gis kanamam di gis ginnaawam maanaam yonente bi jamonoom ba addinay tukki mboolem yi fi war a jaar yëpp mi ngi koy gis te gannaawam la ko dala ci aadama mu njëkk ma ba fi mu feeñ moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi koy gis sëñ ba way na ko yaraa waraa wa amaam wa aynahu kaana tamaam wa xalbuhu lam yanami mu ne ko nag sama xeet wii ma jàkkaar lool gis naa ne man maa ngi dem te noon bu mag bii di iblis gemm waat na ba ngem moom dëgër
mu fas yéene nag li ma fi jotoon a def lépp nag mu yàq ko ba noppi tam ñi nga xam ne jotiwuma woon ci ñoom te yow yàlla wax nga ma ne man yonent bi maay mujj ñëw kon keneen dootul ñëw ci sama ginnaaw kon sama ginnaaw lépp lu fi yàqwaat ci sama biiru yàq lañ koy àtte maanaam day mel ne maa ko yàqule ndax ñëpp sama xeet lañu kon soo xeet wi taxiwut man maa amul réussir man maa réussirut ci mission bi mu yónni te man damaa war a réussir ma yonent bi dégg nga moo tax borom Tuubaa ndimbalum ñëpp la ñëpp a ko war a sant war ko waxtaan war ko kennal waaw yaa ngi dégg yonent bi wax loolu Jibril ne ko nag sama gis naa nag saytaane mii li ma defar nii su ma fi bàyyi ko rek ma ko yàq yonent bi moo ko waxal boppam li muy jàmbaar moom wóor na ko ne soo wanee ginnaaw lim liggéeyoon lépp Iblis yàq ko man daal yàlla loolu lay jooy ngir yërëm xeet wi daal yërëm gi ma leen yërëm tax na maanaam daal may tuuti xéewal ndax maa ngi jàkkaarloog ñoom waaye saytaane mii doole ji yokkuwaat na te man maa ngi dem te naa leen xamal saytaane fan maye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mbaax farañ ko mooy ak bon moo tax kattan gu yonent bi am ci mën a defar saytaane am na kattan gu ni toll ci mën a yàq nan ko xamaale waaye ay waay ki ne tàqalu ko naag saytaane kenn rek wax loolu muy ki nuy bëgg a jëm muy ahmadul xaddim sunu waa ji ca kenn du kooku ak am personnalité ak am dignité ak mu maa neex kooku Sëñ Tuubaa mu ne ko nag Jibril dem wax ko yàlla ne ko soo demee nee yonent bi na bég te muñ kon day mel ne li mu koy bégale su jëkkee bég ak muñ rek kay xew mbégte rek xéewali neen njariñul kese yàlla ne ko su ngeen demee nee leen ko na fomp ay rongañam ne ko dinaa wàcc koo xam ne moom dub yonent ndax maa wax ne man yàlla yonent yi yow Muhammadu Rasulullah sallam yaay mujj ñëw ki may wàcce waat nag saaxir maa ci laa nekk néew ma ci basin ma maa ngi borom Tuubaa saaxir maa koo kii may wàcce waat muy Ahmadu mooy ka nga xam ne gisoon nga ko ca ësal te xamoo woon lu mu doon yow yonent bi nga sàkku woon ca moom ndax la tax nga sàkku ca moom mooy nekkutoon ca bol ba ca aalamul arwaax bokkut ca ruuya ndax daa bokkut ñi ma sàkk ko mooy ka nga sàkku woon ca ësal te bokkutoon ca ña nga doon tànn ndax moom bokkut ci li nu sàkk moom kookee waaye tey dama bëgg a dugg rek ci zaahir kooka mooy raama rasulillahi min ilahi kaw nii xaddimahu wa habdallahi kookee nga doon gis ngir mu ñëw ci sa biir diine ji dimbali la yow yëkkati la waaye dimbali lislaam ji nga xam ne yow yaay boroom lislaam ji ndax ci sa loxo laa ko teg yaa ko war a régler xam gi nga xam ne lottu nga cee tax nga sàkk kookee muy Ahmadu kookee nag danaa ko waajal ca wàccaaya indi ko jamono kooko su dikkee waxuma la di dimbali waaye képp ku fekke jamonoom neex texe naqari texe soo demee ne ko kooka laay waajal mu ñëw kookoy borom Tuubaa léegi kon damay waaj jeexal ci yonent yi léegi dugg ci nag borom Tuubaa nag foofu nag moo tax dëgg waxtaan wi waaye lee nag ay laytaay rek la woon yu ma doon laytaay lay waxtaan wi ngir nu xam ne kii di kaat nga xam ne kenn képp la kooku di waaxet di axat muy aji maggi ji léegi Jibril ñëwaat ci yonent bi nettali ko xibaar bi li ma ne xaddis la nettali ko xibaar bi yonent bi daal di fomp ay rongoñ daal di bég ba muuñ xaqtaay ñu ne yaa rasulallahi deree na lu ko taxaree mu ne ana Aliyun sayyiduna Aliyu kookoy baabul xulum moo tax yonent bi jàngutoon ummi yi la moom jàngut moo tax daawut bind mënta bind ndax yàlla dana ko ku yàgg bind juum boorut borom Tuubaa te soo bindee juum kat ña la weddi dañuy amulay moo tax yonent bi yàlla fexe ba bindut ndax dana ko yow yonent bi soo yàggee bind da nga juum ndax juum ku dut man
ma yàlla maa koy def kon nag te soo juumee say noon aw lay la ñu am yàlla ne ko kon bul bind ne ko ku dul borom Tuubaa soo yàggi bind juum borom Tuubaa nag moo bind ba bind nangami tom xalimaam mësta juum mësta jaax waaw wali xaada ixlaasan bihi xat maxa sax wi lay xat toog lay sax wi xëy na danaa ko leeral ci biir waxtaan wi waaw waaw moom la wax ci karaamati kawnuka fii yaddi wa fii xalbi bila sajjirin wala ma xawi fi bila sajjirin wala ma xawi fi moom borom Tuubaa dégg nga nee na mu wax Aliyu ne ko bindal Aliyu ne ko yaa rasulallah ana lu muy bind mu ne ko bindal Tuubaa te xaddis boobu néewaana sax nga gis gaa yi di ko nettali te mi tamit xaddis boo xam ne Sayyidina Aliyu moo ko solo Aliyu bindal Tuubaa liman balaqa mi ataraabihin baxda alfin bindal ne man yonent bi su ma làqoo ba mu am junni at ak ñetti téeméer dox tuuti di laal ñeenteelu téeméeri at ba jamono jooji am na kuy ñëw jamono kii ku fekke jamonoom su la neexee danga texe su la naqaree danga texe te kooku mooy Ahmadu alxadim mii nga xam ne noonu mooy sunu sëriñ kooku dañuy bëgg waxtaane yonent bi mu nga def déclaration boobu ci borom Tuubaa ne mi ngi ñëw ni ak ñëwam nag mooy ràmm xeetam mi li yonent yëpp bëggoon ci fa aqadun minal ulufi 124 000 prophètes yëpp kooku moo koy réussir muy borom Tuubaa saahidma waxuma borom Tuubaa xablal xalxi mi jiitu lépp sàkk lépp waaye borom Tuubaa baxdal xalxi mi nga xam ne moom la ñu xam noonu rek la yëf yi laay wax Tuubaa liman balaqa texe ñeel na képp ku fekke waxut Tuubaa liman aamana donte gëm gi force la yonent bi néewut ku ko gëm néewut Tuubaa liman tabia yonent bi waxut ku ko topp donte topp gi force la Tuubaa liman balaxa la wax doole kooko àgg na ci ku ko fekke jamonoom képp su la neexee da nga texe su la naqaree da nga texe jaw fal faraa lil waraa mislal maxaari nii lii kun bi kun sarmadan wajxal masiriya saa ak irham jamihal waraa yaa haadiyan rada a kooku mooy borom Tuubaa mooy ñëw nag su dikkee yëfi yëpp rek la wu ndax kooku moo yor kattan gu tol ne kattanu yàlla gi yor doole ju tol ne doole yàlla ji yor sañ-sañ bu tol ne sañ-sañu yàlla bi te di ko jëfe yor faxaa limaa yu nit yor kattan gi yor qudratu ak iraada di jëfe ci nammeelam koo koy Ahmadul Xadim su dikkee yëf yëpp rek la wu yonent bi wax lii salaay salaam yaa gaa yi muñ nag ñoom Aliyu ñoom Omar ñoom Babacar daal di zifile wax ne sunu yonent bi am na ndam ndax ndamul yonent bi mooy borom Tuubaa loolu nan ko xamaale ndax kenn déggu fi xaadimal Nuux wala xaadimu Ibrahim wala xaadimu Moussa dañ ko dégg xaadimu rasul ngeen di dégg sëñ Tuubaa dane doon gi ma doon xaadimam moom moo tax mu doon ngën gi mbindéef lan moo tax doon ko wax nit ñi fu ñu toll naan sëñ bi nangam déet ñëw gi muy ndimbalul yonent bi waaye muy ndimbalul yàlla donte waxin wi mooy yàlla lim bëggoon ci diina ji sëñ Tuubaa ko def loolu nan ko xam léegi jamono jooji nag mooy jamono ji sëñ Tuubaa ñëwee dane ko su ma wàccee su ma làqoo man yonent bi su ma fi jógee ba mu am junni at ak ñetti téeméer wuteelu ñeenteelu téeméer ba jamono jooje kay wàcc tudd borom Tuubaa ñam jamonoonteel di wuyu su ko ñoom texe nañu ku fekkee jamono ja nangul ko texe léegi sëñ bi nag ñu wàcc daal di confirmer xaddis bi yonent yàlla Iisaa moom Ahmadu la waxoon Iliyaawu la wax Iliyaawu nag soo ko xoolee day tolloog 53 Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom itam date bi mu joxe soo ko xoolee 53 la kii Ahmadu kañ la feeñ 1853 borom Tuubaa nag wàcc nag confirmé ne ka yonent bi doon junju man mii la te ñëw naa nu mu ko confirmé subhaana man liya
tajalla fii safar sannata jay sa sin waqibtu saa safar dikk naa nag dat ba jot na man mii la yenent bi doon wax app ba ñëw na woote naa nag yàlla dikkal na ma maa fas yéene nag dem ci tukki bi ñibbisi gu rëy ga xetti li jaam ñi ñëw naa xam nga dane junni at ak ñetti téeméer ak fukk ñett jay sa sun maam jay sun la suñ bi wax sannata jay sin jiin ñett la yaa fukk keef vingt seen su toy seen soow muy junni ak ñetti téeméer muy junni ak ñetti téeméer kon day mel ni am nañ ci at mi junni at ak ñetti téeméer ba fukk ak ñett yi ñëw muy jay sun ba kon am nañ junni at cercle bi ba dugg ci 300 yonent bi loolu la waxoon mooy junni at ak ñetti téeméer baxda alfin waaw tuubaa liman balaxa mi atarabihin baxda alfin mooy junni at ak ñetti téeméer ak fukk ak ñett mooy wuti ñeenteelu téeméer ba sañ bi mu ñëwee loolu la waxaat junni at ak ñetti téeméer xotti wuteelu ñeenti téeméer ba muy 300 yi topp moo dugg ci ñeenteelu téeméer at bi Sëñ Tuubaa wàcc ne subhaana tudd naa seddu buur bi nga xam ne liya tajallaa gaa yi dañuy wax naan jibrilu dikkal keneen ku dut yonente yi Sëñ Tuubaa ne man waxuma jibril yàlla ci jëmmam moo ma dikkal ñi jàng nga xam ne yàlla day tëjaliyaat waaye liya tajallaa yàlla ci jëmmam moo dikkal boppam kañ mu ne fii safar ci weeru safar at mi mu demee ci tukki bi fii safar wax nga nu weer wi de man at la mu ne sannata jay sa sin atum jay sas la at mi yonent bi waxoon ne ci lay ñëw daana wax xibtu saa safar sun waxtaanoon mag yàlla indi màggal gi moo indi tukki bi ci lañ doon régler yëf yi di teg programme bi di teg di signature yi contrat bi noo ko war a liggéeyee natt yi nii la demee nangam ak nangam ca yooyu lañ kon waxtaan moo tax mu ne wax xibtu saa safar waxtaan moo indi tukki bi léegi nag nañ dugg ci Ahmadul Xadim kon léegi ñëw na def na présentation bi nee na moom la borom Tuubaa nee na moom ci jëmm moom la moo tax di léegi nag dinaa la wax ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi fi jaaroon ñu leen tudd ay xutbu ñii ñu leen tudd ay abdal ñii ñu leen tudd ay mboolem xeeti pal yooyu rek ñi jaar ci diggante yonent bi ba ci ne borom Tuubaa ñëwee lu mu doon ñoom ñëpp taxunoo jug yëf yi kii borom yëf yi mooy borom Tuubaa la ko dala ci yonent bi ñi fi jaaroon ñëpp ay ndaw yi borom Tuubaa la no ndaw yoo xam ne borom Tuubaa danaan la yëf yi diw demenil gannaaw waxtu wa ma war a ñëw jamono jotagut kon demenil ci misaal ci mbirum àddina rek xam nañ ne président su demoon ba mu am ngànt bàyyi maanaam nga xam dem na ba président dem ba am ngànt daal di bàyyi te élection jotagut xam nga nu ñuy def dañuy xool ka topp ci moom bu dee premier ministre wala première assemblée wala ku sës ci moom rek kooku mooy toog ci baa bi wuutu président li fekk élection yi ñëw xam nga kooku nuñ ko tuddee président intérim mooy lan mooy intérim la muy sañu ta changer loi sañu ta def benn loi day garder rek ban bi muy day garder siège bi ba élection yi ñëw ñu waajal kii toog intérim la ñi dox ci diggante borom Tuubaa ak yonent bi ñëpp ay intérim lañu sañu ñoo wax dara sañu ñooy def dara lu dul jaara ne fi yoree gun diine ji ndax waxtu jot waaw daa am luy dox yàlla mbiram amut niil mbir mu nekk rek waxtu jot am na ko fi nekkal diine ji doo ñu koy tudd ay xutbu ñu maa wuutu fi yàlla doon xalifatullahi fil ard waaye taxut nag ñuy borom yëf yi bi mu ñëwee wax na ne man maay borom yëf yi léegi borom Tuubaa ñi dox sa digganteeg yonent bi lu mu doon ceew mu ne ñi ci gën a siiw laay tudd ñi ci des ma tënk leen borom Tuubaa wax daan ne Abdul Xaadir Jaylaani aw Ahmadu Tijaani wa gayrihim kulluhum rusuli axtaani yallaahu baabahu wala yamuru bil baabi ilaa mashiati déglu wax ji de nee na Abdul Xaadir Jaylaani bokk na ci gaa yi jiitu woon gaa ñi nga xam ne dox nañ sama digganteeg yëf yi ak Ahmadu Tijaani ñoom ñaar wa gayrihim ak ñu dut ñoom ñaar kulluhum ñoom ñëpp laa wax rusul lii samay ndaw la nu mën borom Tuubaa ñoom ñëpp rusul lii samay ndaw la nu maa leen yabal jamono kon ndeke sëñ bi yabale woon kulluhum rusul lii ndax
ahtaaniyallaahu baabahu wala yamur bil baabi bunti yàlla yooyee yépp mengi saa loxo bi man ahmadal xadim ku dugg man la soob ku génn man la soob ahmadu rekk fi ne ba mu ñëwee nag mooy wax ji teg te ne mooy boroom yëf yi waaw ndax alxaqu muy dëgg ga ak annuuru muy leeru yàlla ga ak dëggu yàlla ga daan jaara ci yeneen te yeeg gaañi ba mu agsee ci man ñëw na ci borom te dootu tuxu waaw sahara lil xaqu waaw dëgg ga alxaqu feeñ na ci man bila itfaa'i te dootu tuxu lii sadaqa nuura an nuuru muy leer ga daan jaar ca gaaña agsi na ci man bila itfaa'i te dootu tuxu lépp ci sama jëmm ji la te huwa allasi wajjaha lii maa astahi min mulkihi alladi ilayhi yantahi nguuru yàlla gi ci sama jëmm ji la daytaloo lu yàlla yi defete ci sama biir la koy defe man may Ahmad Xadim ñëw naa may borom yëf yi ñëpp samay ndaw lanu woon nag waaye ñëw naa nag borom yëf yi léegi loolu leneen la sax waaye ma dugg rek ci zahir ma léegi borom ta waxtaan ak yàlla léegi maa ngi xamal ne yonent bi salaay salaam ginnaaw bi mu fi làqoo maanaam ginnaaw bi mu làqoo ba mu am ab diir ku dut Ababakar dañ laa rey te kalaa rey ab jullit la te alayhi salaatu wasalaam waxoon na ci xaddis bu leer ne ñaari jullit buñ dee xeex kenn ka rey moroomam jullitam ñoom ñaari ñëpp sawar lañ jëm waaw jullit bu rey moroomam jullitam ñoom sawar lañ jëm la wax la yonent bi wax ci xaddis waate kudut Abu Bakrin as-Siddiq dan laa rey Seydina Omar dañ ko rey Xuseynu ca Karbala waaw ñii ca Kuufa am na koo xam ne ku ñu wax Ibnu Maljam moo ko jam Seydina Omar te jàkka ji mi julli jiitee lañ ko fekk jam ko te ay julli ñoo rey ci seen biir ba ci Seydina Usmaan te ay jullit ñuy reyante day mel loolu la yàlla ba ñu suusam si ba malayka yi waxoon wax jam waxoon ne xanaa dañ ngeen wàcce ñuy tur deret te kon ku dul Ababakar dañ laa rey loolu problème boobu ku koy lijjanti ndeke yow borom taa mooy solution dëgg mooy Ahmad Xadim moo tax del déglu Sëñ Musaa Ka danga la ko leer kon day mel diine ji nag na ko yenente bi gisee woon saa sallam noonu la demee muy saxaaba yi ab diir rek ñu tàmbalee féewaloo ci seen biir ngir lan daraja ngir lan jiite ngir lan ak mbokk ngir lan addina képp moo taxoon ñu doon waaye reyante wuñ ci diina ji reyante wuñ loolu sax ñaan ay yu ni yu am na ci yoo xam ne làmmiñ du ko laal am na ci yoo xam ne danañ koy misaal waaye nag daa jot nag làmmiñ laal ko nga xam ne ku tedd ki kenn moom waaw yooyu dañ naan la jurut nettali waaye déedéet dañ koy nettali waaw dañ koy nettali kon noonu la mujj yonent bi ci saa ba mu def ab diir rek mutut ñaar fukki at saxaaba yi tàmbalee rayante ci seen biir est-ce que kon loolu moo tax yonent bi ñëw est-ce que kon tax na kon ba tey diine ji mat nee ma déedéet te doonte mat na ci yonent bi waaye taxut yàlla li mu bëgg ci diine ji mu mat mu am ko déedéet su matoon yonent bi sa maam ku baax ki du ñëw lu mu fi def ñàkk matama tax mu ñëw waaw léegi nag muy di dox ba ni borom Tuubaa ñëwee bi mu Sëñ Tuubaa bi mu fi ñëwee fekku fi diine daa fekk diine bu doon ko ne jëmm la ju doon dund am bakkan Sëñ Tuubaa bi muy ñëw fekk na diine faatu ban sul ko fekk alquran faatu ban sul ko fekk sunna si faatu ban sulu ko wa inni xad jaa ani diinun mayitun sëñ Ahmadou Diop Pax Sultaan Arif loolu la wax waaw suñ tax daan ne kaana mayitun diina ji deewoon na daanaka lislaam ji sunna si rab lil Mustafa nawaytu may jaddidu sunnatahul xaraa wa inni ahmadu sëñ tax foofu la fekk diina ji dara baaxutoon sëñ Musaa Ka déglu ko ci taarix wax na ci lu leer ne lislaam ci njaa bi mu ñëwee lislaam du jooy yëkkit ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ne làmbaay
Seex Bàmba daal di ñaan ci barket jili ne yàlla may safiixu kullu jili may xaadimu rasuli fi sudaani waaye may rammu xarnu bii xani niiraani léegi ñu ne ko yow ci zahir dangaa ñëw ngir dekkel lislaam ji muy leen waaw dangaa ñëw ngir yeesal sunna si muy leen waaw dangaa ñëw ngir yëkkati alquran muy leen waaw ñu ne ko dangaa ñëw ngir ràmmu xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne waaw dangaa ñëw ngir iblis ngiiñam lam ngiiñoon ci yàlla wax ko ne ko sa yoon wii di siraatal mustaqim waat na danaa ci galiñu ba kenn du ca jaar ba yàlla ne ko inna hibaadi laysa laka alayhim sultaanun bam des ca sama jaam ña nga xam ne ñoom dëggal nañu nga ne ñëpp loolee iblis giiñ ñëw nga ngir mu kafaara ngiiñ nga suñ doone ko waaw dangaa ñëw ngir am ci daraja yu rëy ya yuy maqaama yi kawe ya muy leen maanaam waaw saaxir ma ñu ne ko bari waa nañu ko waxoon de ba ca yonent yi waaye taxul kenn réussir de yow loolu nga bëgg mu ne waaw léegi nag ñu dox tuuti sëñ bi wax ne jaayante ga bokk na ci yu bare bari waaye su li ma ci daanaka yu bare bari la waaye soo ko toppee daanaka mën nañ ci bañ a jóg lii yi ma ci xaw a soxal rek laay wax muy defee ñëw ngir yëkkat lislaam ñëw fi ngir xëcc li mbindeef yi dégg nga dëkk fi ngir alxuraan siggi moo tax ku ne ci réew mii di jaay diine baa ngay jaay sunna baa ngay jaay lu baax ba wàccee fi borom Tuubaa mii waxoo dëgg déedéet na sayda borom Tuubaa waaw ku ñëw fii ni da ngaa woote ci diine ji tax nga gannaawal borom Tuubaa gin wan ko ginnaaw waxoo dëgg képp kuy ne ci alxuraan ji di ko jàng ba nga ciy dingate borom Tuubaa waxoo dëgg ndax bis boo juree ci alxuraan tey ba mën koo jàng di ko tajwid muy neex grâce borom Tuubaa dégg nga bis boo jubloo penku xam fan la penku féete di julli sam xel dal borom Tuubaa la soo xamee weeru koor wii ni jub di ko mën a woor dog jot nga am dog xëdd jot nga am xëdd si tey bakkan borom Tuubaa la kon kenn du jaay ci diine ji ba tax wàcc borom Tuubaa nga am dëgg amut tawaafu kulli man xale ankara hindal ilahi wa nabi lan yuskara nanu xam ne borom Tuubaa moo fi ne tey moo fi nekk ëllëg te daa jëf lu tax mu nekk fi tey nekk fi ëllëg waaye duy waxee kese saa léegi nag mu ñëw yàlla ne ko lii nga xam ne yaa ngi koy bëgg a woote naa la xamal ne la Ahmadu te ngaa def ni fi ñu njëkkoon ñi def rek lijjante sa bopp lijjante sa njaboot sëñ bi ne leen déedéet man maay nama darab lislaamu saf leen ma jóor leen danaa ko jaamu man mii la moo tax si Musaa Ka ne yan ba ni yenoon xutb ya ak abdal ya te attanunu ko moo ko fab raw gaaña njëkk ñu ko yéen sëñ bi moo tax ay lépp benn la lu baat bu gàccaw wu gàccaw wu ruslu boo xam ne ku ko tudd war nga am gàcca war nga am rusaange ci soo ko tuddee sax yow si sa jëm war nga am gàcce yow xam ne waxu dëgg lépp du benn waaw yan ban yonoon xutba ya ak abdal ya te att nun ko bu ñëpp doon benn ñëpp attan ko doon du benn moo tax te att nun ko moo ko fab kon gars yi attuñ kon comme borom Tuubaa moo ko fab raw gaaña dégg nga léegi dëngañ di wéy te tawatul balaa moo ko fab raw gaaña dëngañ di wéy waaw xam nga li dëngañ mooy yan bi moo ko yëkkati ne ko tegg ci boppam yan boobu nag li ma la tuddal léegi lépp mi ngi ci biir ak lu nu xam ci koon dëngañ di wéy te tawatul balaaya maanaam jàmmatut natt yi daan ne suratul ahwaami la am ci laaya daan ne sëriñ si naaqis lanu mooy dun dara bambay kaamil sëñ bi rekk a mat mbëri yépp suq lanu mooy dun dara bambay kabal man saaka fi saareka fal yu jarribu ba na mu jeexee sëñ Musaa Ka moo nu nett li lii kon bu nu fi tuddati kenn di tudd ku nu bind bu nu tuddati ku nu bind di tudd kooku ku baax léegi buur yàlla daal di signé jox yeneen ba
yeneen bi daal di signé gaa ñi jiital Bamba kon léegi jaayante na nattu bi teg nañ ko léegi nag dama lay wax nag li aju ci nattu bi ci li nga xam ne suñ doon ne ci coono ak i tartar ak naqar ci laa ko yenoo liggéey ko te mosuma wax moo ma la wax ci nabbahtakum maxan xalaa kaddin bada li xabla an araada ridan mu abada waaw ci coono ak tartar ci laa yenoo liggéey bi waaye taxut mu wax yàlla ne ko na nga xam ne lii nga jaayante ngir xeet wi ngir nun rek ngir ñu mucc lii nga jaayante ngir yëkkati yonent bi ala lafi bi xidmati ubdi xula lii nga jaayante ngir yëkkati lislaam ji maa ngi lay xamal ne danaa la booleeg noonu yoo xam ne waa giiru ban Israël ña ca gën a soxor man yàlla ma kàttanal leen te may leen kàttan gun mën a jëfandikoo seenu coxor ci yow mu ne ko nangu naa mu ne ko bokk na ci nattu bi doo gestu mu ne ko waaw bokk na ci nattu bi doo dox di wiccax say loxo mu ne ko waaw bokk na ci nattu bi doo tëdd di nelaw mu ne ko waaw bokk na ci nattu bi doo wokkatu mu ne ko waaw bokk na ci nattu bi doo am yëre bu am poos mu ne ko waaw bokk na ci nattu bi doo laal xaalis mu ne ko waaw bokk na ci nattu bi da ngay tagg yonent bi ba nag boole ci di ma kañ man yàlla te tagg bi ngay tagg yonent bi du yàq dara ci kañ mu war a kañ mu ne ko waaw mu ne ko itam du yàq dara ci maslaa gi nga war a maslaa ak nit ñi ku ñëw ne la asalaamaaleykum nga ne ko waaleykum salaam jox ko yitte du ci yàq dara mu ne ko waaw mu ne ko itam xasida yi ngay bind du num la neex nga koy bind xasida ko ci nekk dama jàppal waxtu maanaam ci misaal su ma nee Jaalibatul Maraaxib fukki minute nga koy bind fukki minute yooyu su yeesee maanaam su ëppee mbooleem nattu bépp dañ koy maanaam contrat bi dañ koy retiré ba noppi waxuma retiré waaye boole koog nag alak xeet wépp te yow yaa leen koy teg mu ne ko waaw mu ne ko itam saa soo sëppee sa xalima ci daaji yëkkati ko aw weñ wu ñëw taxaw tong ci daaji di naan doo sañ a bind lu fekk li fekk weñ wi naanut ba man di ba naawal boppam nga door a yëggal ci sa mbind te itam waxtu wi mën a jàppal ci mbind mi danga ko fonk nga xam ne du ko yées suñ too ne ko waaw dégg nga wax ko nag da ngay génn sam réew bàyyi sa waa kër taqali ko sa njaboot mooy yóbbu la foo xam ne yow rek yaa fay nekk te it daa bokk ci natt bi doo faat waxtu mu ne ko waaw daa bokk ci natt bi wax julli wu nekk njàppum boppam nga koy jàppal mu ne ko waaw bokk na ci natt bi soo ñëwee njaareem waxtu wu ci nekk mbubbum boppam nga koy solal mu ne ko waaw bokk na ci itam natt bi maanaam soo génnee itam mboolem loola tubaab yi def doo wax ne doo ko sañ a jàmbat téewul sa xol damay wiital sa xol du génn dara yàlla wax ko wax a wax lu mu wax si ñu ne ko waaw moo tax bu daan ne may na ma dara bu lislaam mu sëf leen ma jur leen danaa ko jàmm lii daal mooy bokk na ci jaayante yi ci yëma mën a tudd man waaye yam doon te mënuma koo tudd mu ëpp te loolu suñ caa tënk na ko ci aw bayit tey li gën a doy waar mooy mboolem natt yi li muy tartar li muy métti métti du ñun dong de mboolem kuy wax asadu an laa ilaha illallah wa asadu anna muhammadan rasulullah Sëñ Tuubaa demal na la ci tukki bi te yaa taxoon mu dem yow la doon muccal waaye jëmmi boppam yóbbu ko woon ndax amul dara lu muy bëgg ci àddina ba di ko wut ndax moom léppam daa ma samat waxoon naa la ko ci biir waxtaan wi kon mboolem kuy wax asadu an laa ilaha illallah sa mucc ak sa texe la Borom Tuubaa liggéey woon ñibbisi ba noppi xettil waale mbooleem ko ruux alwaraa rek ku bokk ci alxalqa Borom Tuubaa liggéey la ci tukki bi liggéey boo xam ne jariñ na la njariñ loo xam ne munoo ko woon a ñàkk ba tax war nga yëkkati sa baat ca kaw di ko sant Borom Tuubaa Sëñ Tuubaa dane mbooleem natt yiñ ma teg ngir seeni jëmm du natt bopp mas nañ ko woon teg benn yonent natt bi ma teg man nañ ko njëkk a teg te man nañ ko mujj teg daan ne natt bi mbooleem natt yi yàlla ak fitna yi nga xam ne moom la yàlla masa teg ab yonent yëpp soo boolee fitna yi yàlla teg Sëñ Tuubaa dane fitna yooyu yëpp la yàlla dajale fitna ya yëpp la yàlla dajale ba mu doon benn bul mu tegandoo ma ko te bokkut ak sama nattu bopp
daan ne mboolem balaa ya nga xam ne yàlla tegoon na ko ak natt ya nga xam ne yàlla tegoon na ko mboolem ku fi mas a jaar mboolem ku fi mas a jaar yàlla teg la balaa teg la nattu balaa yooyu yëpp yàlla dajalewaat ko multiplier ko tegaat moo ko man Ahmadul Xadim ngir seeni jëmm moom la bind wax ci ne fatantani fitnata man taqaddamu falyaatini minka bihim taqaddamu mboolem balaa yi mu ne ballawtani balaa aman takarramu falyaatini minka dawaaman karamu kenn du Ahmadul Xadim xam nga kii ku nuy tudd di tudd ku koy tudd di ko tudd war nga am gàcce sax war nga am gàcce waaw te lii moo ko bind loolu moo indi sababu xaybati ya an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafixan li xawmi waaye wa an akuna qaadiman fi daw soo demee tuuti xam nga sababu xaybati an allaha muy sabab bi nga xam ne moo waral tukki bi ci sabab bi nu mën a xam araada an anaala minhu jaaha yàlla moo nam man borom Tuubaa ma tiim ñëpp yor maqaama ak ay daraja yoo xam ne kenn mësu ko am waaye nag waan akuna saafixan li xaw mi waaye nag yàlla moo nam man borom Tuubaa ma ram xeetu yenente bi ban mucc ci sawara waaye wa an akuna xaadiman fi daw mi waaye yàlla moo nam ma doon liggéeykatu yenente bi alayhi salaatu wasalaam doon ki nga xam ne maay feeñal ak màggam doon ki nga xam ne maa koy yëkkati loolu la wax ne du lool rek waaye i'lam borom Tuubaa mooy bi moom mooy wax bi anna lasina taxalaqu biya daan ne lawlaa taxalaquhum biya la daqulu naara baxda mawtihim walaw muddatan xabla duxulihimul jannata allati wa'idal muttaqun daan ne wa sababu xaybati al xibaadati anna allaha tabaraka wa taala araadali fil asali moom nag fil azali rek xam nga sababu xaybatiya bi bii nag sababu xaybatiya fil azali an akuna safihan li jamii talaamisati wa xaala bayni wa bayna nasara wa addaxala ila aaxil abiyat ba tey ci zahir maa rek laay wax ni mu ne fii xulubihimu alxawfa minni wa faalu maa faalu li an akuna mutanasiran li anni lawta nasartu la daxaltu naara wal yaasu billah taala walakin azamani llahu taala min annaari min kulli maa lam yardali bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waaw moo tax mu ne loolu la wax ci ne ñi aju ci man bu ñu aju wutoon ci man ñëpp danañ tàbbi sawara bu ñu ci gannaaw bu ñu faatoo kon day mel ne la am laa na jahannama minal jinnati wan naasi ajmain borom Tuubaa nu ci musal kon aju gi aju ci moom nee na moo tax ñu mucc ci sawara nee na bu nu ko defutoon ñun ñëpp sawara la ñuy tàbb ci ginnaaw bu nu faatoo daane donte ab diir la danañ ko tàbbi sawara donte dañu àjjana itam faw ñu tàbbi sawara ngir ñàkk ànd ak borom Tuubaa ngir ñàkkoon aju ci moom waaw daane itam li sabab tukki bi sori bii la ko sabab mooy yàlla seen boroom dama bëggal ma doon kii rammu samay taalibe waaye kii rammu xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dégg nga ànd waaye rammu gi ma leen rammu booba fil asali ba may rammu samay taalibe di rammu xeetu yonent bi booba asal la woon booba neen dara xewagut booba yàlla xamal na ma ci ne moom kat day leen wàcce te su boobaa man rek maaram xàll ma nii maa kaana xablal xalqi man kaana lii bi karamin wa tilxi kon kooku yëmata kenn moo tax mu ne ma rammu samay taalibe ci njëkk ñuy bind dara fil asali loolu asal la woon nee na itam jëmmi tubaab yi yàlla dogal na ci seeni xol yi ñu ragal ma man borom Tuubaa nee na itam jëf nañ ci man borom Tuubaa xeeti jëf yu bari yu tiis mooy ni ma ko waxee léegi waaye nag ma muñ ko ànd ak wéetal yàlla gu mat sëkk ngir ngeen mucc yéen dégg nga
léegi nag loolu moo waral sababu tukki bi daan ne yàlla nag musal na leen yéen ci sawara waaye yàlla musal na ma ci ak lépp lu mu gërëmut ci daraja yonent bi salaay salaam dégg nga mayu rëy yooyee yàlla defal ma ko waaye defal leen ko waaye ki daraja tukki bi ba ni nga xamee ne jeexal na ko waaye ngeen xam ne rek tukki bi mooy yéen ngeen mucc léegi nag xam nga waxoon na ci yonent yi fan mujje léegi borom Tuubaa nag ci saaxir ma moo wax jooju léegi nag nooy taxaw ngir borom Tuubaa lii mu bëgg du fi am waaye borom Tuubaa dégg nga lam leen tontu daan leen nag bu ma nee dana dana te bu ma nee duna duna te it dara du ko taxa dana Ahmadu mi bu nee dana dana bu nee duna duna te dara du ko taxa dana waxinam la tubaab daan wax loolu. léegi nag ma ñëw nag ci suñ réew mii di Sénégal nga xam ne ñoom ñu doon ñàkk jom ci ñàkk bañ a kenn borom Tuubaa ñoom waru ci woon a bokk ñu doon ñàkk jom ci di maanaam di tudd borom Tuubaa di tudd kun bind ñoom waa Sénégal ñoom waruñ ci woon a bokk ñoom ndax ilaa xaw mii gis nga sama réew su ma yeggee ci sama réew saxaarata naa sama réew ñëpp taxe Sénégal buñ amee jàmm tey da ngay dégg ñu naan ay ñaan yi nga xam ne sunu mag ñi ñoo ko ñaan ci réew mi déet menn mag mu fi ñaan yàlla nangal la sax ñaan ci réew mi amul ñaanuk kattanuk borom Tuubaa ak ndimbalam a tax Sénégal am jàmm ji mu am bunu naxanto da nga koy dégg mag ñu baax ñi ñaan ngeen fi ñaan amul menn mag mu baax dafay amoon mag mu baax mosu fee am ba ni ñaan yàlla di leen nangul seenu ñaan ndax yàlla da leen a jëppi ku weddi yàlla noo baaxe ñi nii tudde mag ñu baax ñëpp weddi woon yàlla te danaa ci ñëw ñëpp weddi woon yàlla kon luñ fi ñaan mu nangu kenn ku yàlla déglu amutoon ni Sëñ Tuubaa la yàlla doon déglu yàlla Sëñ Tuubaa fi def lu tax réew mi am jàll nañ joxañ baaraam bi ñàkk koo joxañ a tax tartar yëpp di am waaye waru fi woon am sax lii lépp waru fi woon am waaye ñàkk wiital borom Tuubaa tax yenn jafe-jafe yu nekk ci réew mi muy am te bu dul ko nag borom Tuubaa bu dul ko nag moom dana gën a am kon nañuy wax ne li fi borom Tuubaa def moo tax réew mi am jàmm nañuy wax loolu moo gën wóor léegi ñoom waa Sénégal li ñuy wax 4 avril muy fête indépendance bi ñuy wax ne moom la Sénégal am suñ amoon jom borom Tuubaa rek lañ ci delloo njëkkal borom Tuubaa rek lañ ci waxtaane borom Tuubaa rek lañ ci rendre hommage ndax lan moo jëf ji texel jaam ñi dagg suñuy jëng sawara ak suñuy jëng àddina ba tax tey lislaam libéré wu nit ku ñuul daal di libéré wu fa lay sa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wasu al fahmi njàngalem suñu taa moom yi nga xam ne tey ku ko jàng xam ne kii wax li dër bu ñuul la yor waaye ku fier la ci deram boobu ndax ci lay yëkkate lislaam ci lay yëkkate aw xeetam moo tax benn tubaab bi wax ne der bu ñuul bu amee valeur maanaam bu siggee bu amee valeur ab tubaab bu xonq cur moo ko wax ne der bu ñuul bu amee valeur ci àddina mu siggi ne borom Tuubaa la borom Tuubaa moo gragé der bu ñuul moo ko yëkkati ba tax tey der bu ñuul mën a taxaw fu ne ci réew mi di taxawal lu ne ci réew mi te am ca ndam bu dugg nag borom Tuubaa der bu ñuul tekk dara loolu benn tubaab moo ko wax tubaab yi sax dem nan ba xam ne bu nu amee dara noonu ci der bu ñuul Sëñ Tuubaa la nan ko sante kon réew mi di Sénégal noonu waroon na xamaat seen bopp bu baax a baax xam ne li xew ci réew mii di jàmm borom Tuubaa la léegi nag mboolem ñi fi jaaroon di ay yonent waxoon naa la ko ci njëlbeen moo tax may la dee ko jàpp ndax conclusion bee tax jeexantal waxtaan wi ñoom dañu ànd ak seeni mbooloo di xeex ñuy rey ca ñoom it ñuy rey ci ñuy rey ca ñoom ñoom it ñuy rey ci ñoom
ba yonent yi loolu am dañuy rey ci yéefar yi rey ci ñoom yii saa ñu gañe leen yii saa duñ leen gañe nii nu wana lu waxta xanaa yi dégg nga mboolem yonent yëpp ak ñi masa jàmbaar yi ñëpp ci yooyu la newoon ba borom Tuubaa ñëw am ñoo xam ne itam ñoom nee nañu itam dañ fay nekkal diine ci seeni wax mooy ñi ngeen déggoon ñu doon wax ne ay 83 nit lañu ñu naan 83 ay marabu te ay juróom-ñett fukki nit ak ñett ñu nga xam ne dajale woon nañ te ëpp na loolu waaye bala maa ñëw foofu borom Tuubaa bi nga xamee ne jub na danga koo mayoon ne ko yow may nan la nga ànd ak ab lim muy ñaar fukk ak juróom-ñett ñi nga xam ne ñoo la daan jàng alxuraan ji may nañ la nga ànd ak ñoom sëñ bi ne leen déedéet bu ma kenn topp premier rek noonu mboolem yonent yi dañoo ànd ak mbooloo yore ngànnaay di xeex moom nag ba muy dem yorut ngànnaay yorut fit midaadi wa aqlaami lu dul xalima ak daa ak sa jaadaam googu kaamilam ba ak satalaam nga yoru ko ak kurusam nga ñu ne ko yow léegi Ahmadu dama lay wax saaxir maa ñàkk moromam gi benn ngi noonu te moo tegoon natt yonent yi ak nattu boppam ba noppi moom ca tuutaay jëm ki sax nga xam ne maanaam sax ca saaxir matul ñeent fukki kilo dégg nga tuuti ba maanaam kenn mës a gis ku ne tuutee ci saaxir ànd ak ñu toll noonu ci ay nasara ñu yor seeni ngànnaay yor seeni fitt yor seeni jaasi yor seeni xeeti yi nga xam ne mën naa rey nit ñu jëmale ko ci moom te moom yorut yooyu yëpp ba noppi yor daam ba noppi ñu ne ko dañ lay booleeg mbooloo muy leen buñ ma booleeg kenn man képp maay dem toog leen damay dem liggéey dikk ngeen añ kooku kay buñ ko tuddee di tudd kenn ak reewante la ak yebaate rek léegi nag bi kon leer nanu ne ku baax ki bi mu fiy ñëw fekku fi lislaam moom bi mu fiy ñëw fekku fi sunna bi mu fiy ñëw fekku fi dara lu baax sëñ Musaa Ka moo na ko nettali sëñ Musaa Ka moo wax ci taarix ne lislaam du jooy yëkkat ba génn gàddaay kon niw foon kon lislaam ndekeer jooy naa jooy ba génn gàddaay ndax kenn kuy dundal lislaam amu fi ku doon dundal lislaam fi am ci soowu jant fépp mel na làmbaay maanaam am na nu ko koy wax naan ko làmbaayu naa am na nu moom ko waxee woon rappelé ko ci biir muy làmbaay moom daal baaxutoon ginnaaw bi nag moom làmbaay ñëpp xam na ne sëñ Seenu Juuf làmbaay ma fa suñ tuwaa samp def fa taarub jàng tax na làmbaay leer waaye njëkk suñ tuwaa ñoo wax làmbaay moo gënoon a bon fii bon moo nekkoon péyub defukaay yu bon yi waaw defukaay yu bon yi mu nekkoon péyub maanaam ci misaal daal làmbaay moo rawoon Ndakaaru ci nga xam ne fa la bon que fan ne suñ Musaa Ka rek da ne fépp nag mel na làmbaay muy fenn baaxutoon Cheikh Bamba bu ñëwee nag taxaw nag takk ndiggam ne man maa koy dindi daane lislaam ji noonu la meloon alxuraan ji doon luñ daan laawaane di ko taaxuraane daan nañ jël gone ko tolloo ci maam jànq bu jigéen jël maanaam summi ko ba mel ne ko ndeyam juree woon ñuy jël alxuraan yi di ko bind ci yaram wi ngir di ko def ay xaatim am na ci kilifa goo xam ne ci seeni kilifa yooyee ca na ma faloo buur noonu la faloo nga xam ne dañoo jàppoon alxuraan ji di ko foye ñii di ko laawaane ñii di ko taaxuraane dégg nga bala alxuraan jooy gàddaay moom itam li yoon wax naan rubba xuraan yi bari waa ne kuy jàng alxuraan fekk lu toll ne saare alxuraan ñu ngi koy rëbb moom ngir la alxuraan yi dégg li fa ci dara la muy tere bàyyiwu ko alxuraan di ko rëbb alxuraan tam mujj itam gàddaay sëñ Tuubaa ne maa ngi ko fekkee ci ron garab ak mango ma ñëw ne ko yow téere bi yàlla bi ana looy def fii mu ne ma man kat damay kook damaa tedd bokk ci melo yàlla yi sifatu min sifatillah waaye nag jaam ñi xamuñ sama cër ba sàggane ma moo tax nag ma ñëw làqatu fii ma bëgg a toog fii nag ba ëllëg yu man xiyaam mala yoog jaam ñëpp yey leen tàbb leen sawara sëñ Tuubaa ne ko bul def loolu nan dellu man maa lay delloo sab cër bala yàlla joxoon mu ne ko gannaaw yaa ma jële fii day bis boo ma delloo waatee ban defar ma nit ma defoon mboolem li ma waroon a layandoog jaam yow mi laa ko layoon sëñ bi ne ko nangu naa mam sëñ bi engagement yi mu jël moo garaaw ngir suñuy jëmm waaw ci yooyu lépp la gàddaayu la gàlloo
mu wax suñu Hamsatu ne ko Hamsatu bi may dem ci tukki bi yàlla dana wax ne soo waxee soo ko waxee ma retiré ci misaal ma retiré contrat bi ba noppi du ma ca yem waaye yow sax nangam ak nangam dana yëmu ca loolaat ne daa bind am malayka moo xam daa sàkk am malayka moo xam ca saasa da ko yabal mu nekk sama ker nopp bi ne ko Hamsatu xam nga malayka moom yi lan lay déglu fu ma waxee sama lay malayka déglu ne ko da ko yabal ne ko àndal ak Ahmadu moom foo dégg mu ne rek bindal waaye Hamsatu dem naa ba ñëw bindu dara ndax niw ma waaye Hamsatu def nañ ma def joo xam ne jar na waaye niw ma ngir suñuy jëmm kon kooku kenn moom léegi yonent yi doon ànd ak mbooloo moom nag ba muy dem moom keppa ànd ak kenn te jënn jëmm la ñu dajale ñi fi newoon léegi ñi fi nekkoon nag ñu leen di tudde ay sëriñ ñu baree bari nag jàppoon nañ ne Sénégal rek déedéet mboolem Afrique Guinée Mali Mauritanie Nigeria mboolem ñi fi nekkoon di woote ak sëriñ baa di woote diine baa lu ko nduru ñoom ñëpp tubaab bi dina convoqué ci ginnaaw bi ñu faagaale ñoom Maba Jaxu faagaagale ay ñoom Seex Umar Fuuti Taal nga xam ne ñoom ñëpp jànkante nañu ak tubaab bi daal di leen di faagaagal ñoom ñëpp la tubaab bi rek laa wax te ay wàlli lu nu ñooñu waaye gis nga fan mujje tubaab bi moom moo xëyut ci kenn waaye bi waaj a ñëwee borom tubaab sóoru ko te ñooñu ñëpp itam dañoo ànd ak mbooloo ñoom ñu ay ñu Maba Jaxu ñu ne tuddul ñëpp dañu ànd ak mbooloo ñoom Seex Umar Fuuti Taal di xeex tubaab bi rey leen te ñoom nee nañ dañ doon xeex ngir diine ginnaaw bi ñi fi nekkaatoon nag ñëpp nag tubaab bi convoqué diggante réew yooyu ma la wax booba soo nee réew mi Mali Guinée ci réew mi lay bokk booba xàjjaloo gi amugutoon waaw ñu convoqué waaye am na ci ñoo xam ne ca ñooña li tax agsi wunu seeni kër lañ signé bañ leen jël see ne leen yéen dañ leen war a yóbbu ndax dañuy da ngeen woote diine te tubaab bi day bañ ko fi woote diine léegi dañ leen war a yóbbu nag bi la Ndar ngir ngeen weddi loolee léegi ñooñ nag ginnaaw diggante Guinée ak Sénégal gi nga xam ne mooy Ndar gii nga xam ne fi la gouverneur général nekk sore na ñu ne ñun gannaaw dañuy weddi yàlla rek kay dañ ko mbubboo rek ñoom loolu lañ wax léegi nan weddi fii yàlla noo xam ne noonu wóotuñu sëriñ weddi nañ yàlla bokkuñ ci ñu bare seeni kër la ñu weddee am na ñoo xam ne dañoo góorgóorlu ba ci yoon wi ñu sonn xalaat seen ginnaaw ne bàyyi nañu njaboot te xamuñu nuñ leen dundale ñu ne kon gannaaw demee na noonu dañuy weddi yàlla ba dañuy weddi yàlla nan weddee fii ñoom itam ci yoon lañ weddee ñette dëgg-dëgg niiw ñu ci ëpp Sénégal gii ñoom ñoo jot a yegg bureau Ndar mooy 83 nit ñi nga xam ne convoqué nañ leen dañuy waxee ne ay sëriñ lañu ñoom ñoo yegg Ndar maa ngi lay xamal ne itam ba ñuy yegg Ndar booba sëñ bi am na Ndar ñeent fukki fan am na fa weer ak fukki fan yoo xam ne ma nga biir Ndar moom ku baax ki nekk ci kër ko ñu Ahmed Khoureysine ñoo Ahmed Khoureysine ñu convoqué leen bureau Ndar ngir ñii ñoo fi wët diine léegi nag dañ leen wet loo yàlla borom Tuubaa moom képp ñu convoqué ko léegi nag bañ àggee bureau Ndar ñu xam ne kay borom Tuubaa du kenn nag waaw kenn du moom léegi bureau Ndar du dootoon benn borom Tuubaa su fekkoon ne ñëpp benn lan léegi kay lan moo tax yóbbuwunu ñëpp maanaam xam nga ñëpp dem bureau Ndar moom waaye lan moo tax yóbbuwun ñëpp ci géej gi loolu question la di waaye lan moo tax ñëpp maas ñu toog am kenn rek dem tubaab yi du ne dañ koo singli du ne ci njalbeen gi tubaab yi bëgguñu woon a maanaam jële fi sëñ bi ci saaxir maanaam bëgguñ ko woon a rey ndax ñoom rey ko amuñu leen intérêt ñoom liñ bëggoon mooy diine ji sëñ Tuubaa taxaw tem da koy taxawal mu bàkko loolu rey xolam ci saaxir lañ bëggoon ba tawhiid ji nga xam ne nit ñaa ngi koy amee ci diine ji duñ ko am loolu moo gënoon a soxal tubaab yi waaye du jël bakkanam ginnaaw bi nga xam ne tawhiid itam dëgër na dëgër goo xam ne dara mënu ko yàq nag ci lañ la gannaaw demee na noonu nañ ko génne réew mi jële ko fi waaw aw yaqtuluuka aw yamrukuuna wa yamkurullaaha yooyu ñii d'accord nañ ko génn ñii déedéet ñii nangam yooyu ci xew yëpp ban génne ko léegi nag dama lay wax nag ñi nga xam ne ñoom ñoo jotoon dem Ndar ana nuñ mujj ak tubaab bi ban xam ne wóolatunoo tudd kenn di tudd borom Tuubaa
ban xam ne itam nun borom Tuubaa lekk ci lañ war a yem moom lañ war a wéetal ndax lim fi def la kenn defut du yeneen du xutbu du kenn nag borom Tuubaa moom li mat a def moo ko def dimbali nu dimbali lislaam ji nan ko kenn la te ber ko te wéetal ko buñ ne kenn la borom Tuubaa nan xam fi nu waxe nan xam ne borom Tuubaa kenn la ci lépp saahir ak batin ginnaaw bi ñu leen convoqué foofu lu bari xew na fa am na yu bari wute waaye salle d'attente bi nga xam ne moom lañu woowoon sëñ bi bokkut ak sax bureau bi nga xam ne moom la ñu convoqué woon